xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Alioune Ndoye di ancien ministre de la pêche ci régime président Macky Sall dëkkati na ngaañ daal di koy jëmale ci remaniement ministériel bi nga xam ne moom lañ amal ci samedi bi ñu génn si luñ daal di jëlee Jean Baptiste Tine ci ministère de l'intérieur daal di fay tabb kii di maître Bamba Cissé c'est li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Alioune Ndoye ne ministère de l'intérieur nombal tànk la bi nga xam ne képp kuñ ko daal di takkal ci réewu Sénégal yow ci sa wàllu bopp yow yaay daal di saytu ay élection nuñ koy daal di amalee nan la war a daal di def ba jaar yoon ne kon ku ñu war a daal di tabb akub ministre de l'intérieur ci réewu Sénégal ne kookee warta am benn appartenance bu parti politique te ne or que kii di maître Bamba Cissé moom ci avocat wu Ousmane Sonko yi la daal di bokk ne maître Bamba Cissé moom ci wàllu boppam moom mooy jiite pôlu avocat wu Ousmane Sonko yi donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di maître Bamba Cissé moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ñoom ñoo bokk ay conviction ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko akub client am la te yàgg naa taxaw di ko défendre ci réewu Sénégal ne kon lu leer ba am moom mooy que ne kookee di maître Bamba Cissé mën nañoo daal di wax que ne am na appartenance politique ndax kookee ci parti bii di Pastef la yàgga daal di féete ne li ni mel nag bu ko régime bu bees bi amalee day daal di wane que ne ñooñee akub recul démocratique lañ bëggal réewu Sénégal te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di tabb kookee di maître Bamba Cissé mi nga xam ne avocat la ci président Ousmane Sonko te kookee war a organiser ay élections yu ñu war a daal di amal ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.